xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di imam Ababacar Sylla di kenn ci njiitalu kuréel gi ñu dippee ànd sàmm jikko yi démb ci conférence de presse bi ñu daan amal yëkkati woon na foofay ay kàddu daal di koy jëmale ci loi criminalisation góor jigéen buñ dugaloon biir assemblée nationale. ci li ni mel kii di imam Ababacar Sylla ne ñoom ginnaaw bañ sampee seen kuréel gii di sàmm jikko yi ne dañoo daal di jug ngir daal di xeex bépp ñaawteef bu nit nam ma amal ci réewu Sénégal. nee nag xeex góor jigéen daa bokk ci xeex bi nga xam ne daal dinay sabab ñu daal di leen di ràññee bu baax ci réewu Sénégal. nee nag li ni mel moom moo sabab ginnaaw bañ dugalee woon ñaari projet de loi ngir ñu daal di criminaliser góor jigéen ci réewu Sénégal te régime président Macky Sall bañaloon koo amal ne ginnaaw bañ falee régime bu bees bi te régime bu bees bi amuñu woon majorité biir assemblée nationale dañoo toog bañ a àddu jëmale ko ci criminalisation góor jigéen ndax ne il fallait que gouvernement bu bees bi daal di am majorité biir assemblée nationale. nee nag si li ni mel président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëloon na ndogal daal di dissoudre assemblée nationale te ne ginnaaw loolee sénégalais jëloon nañ majorité bi daal di koy dénk parti au pouvoir. waaye ne tamit ginnaaw boo parti au pouvoir amee majorité biir assemblée nationale dañoo toogaan tamit bañ a àddu jëmale ko ci criminalisation góor jigéen ne lu sabab li ni mel moom mooy que ne dañoo xam que ne état bi daa am yeneen priorité yu mel ni que voté ay projet de loi jëmale ko ci finance réewu Sénégal ak yi nga xam ne saa si tembe état bi da ko waroon a amal ngir réew mi mun a dox. nee nag sëgëm may nañ régime bu bees bi mu daal di amal urgence yëpp ñu waroon a amal biir assemblée nationale ne léegi lu daal di des moom mooy daal di voter ay projet de loi biir assemblée nationale te ne lu leer ba am moom mooy que ne projet de loi ñeel criminalisation góor jigéen ci réewu Sénégal benn projet de loi gënu koo nekk prioritaire. ne li ni mel nag moom moo sabab ñuy sàkku ba noppi na ma taxaw temm ngir nguur gu bees gi daal di fi criminaliser góor jigéen ci nu mu gën a gaawee. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.